أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ngi nuyu mbokki taalibe yi ak fuñ mën a nekk ci kaw suuf tey di altine ñetteeli fan ci weeru gàmmu ñu ko baaxoo bët bu set ñu dajee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu ci xasida bu kéemtaane muy ahlan bi shahril mawlidi mooy suñu yóbbalu altine bi comme démb nañ ko defee woon ci yaa abal xaasim al karim bàyyi mu ne ahlan maa ngi dalal di ndokkel di wàccee bi shahril mawlidi ci weeru juddu wi weer wi nga xam ne zakarana fàttalil nañu bil maxtadi si suñ cosaan wala bil maxtadi ci cosaan ki nga xam ne aslil usuli mooy bàyyi wal anjaali ak doom yi aslul usuli ñëpp ñu ngi jóge ko kullukum min adam wa adam min turab kon adam mooy maam ju njëkk ji waaye adama fan la jógee ci xaqiqa al muhammadiya moo tax bàyyi ne ko aslul usuli mooy cosaani bi maanaam mooy bàyyi wal anjaali mooy bàyyi doomi de as-sayyidi kay sang mu indi alif gi istigraax googu noonu mooy yonentu mooy dëgg sang habibina kooku mooy suñu soppe bi ban soppe mu ne al mubajjali soppe ba nga xam ne mooy aji màgg xat kaana nekk na moom yonentu bi xayra mursalin di ki gën ci ñun yónni yonentu la xablal wujudil awwali te booba wujudu awwalat bi amul ijaad dafa am wujud am mawjudaat am booba wujud bi amagul al awwal wax na fële ne nuuruhu awwalil wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali walam yakun sax nekkut min jandalin ci ban bu tooy boobu ñuy jaxasee xeer ba mu nekk dara boobu loolu sax amut ñu bind ci doomu aadama li aslina ñeel suñu baay ji suñ cosaan li al muassali ba di aji cosaan lam yadri xamut ko waa ji may wax xayral xalqi gën ji mbindeef kenn xamu ko fi xalqi ci bindam bi xamuñ ko wal xulqi ak ci jukkoom ji kenn xamu ko siwa ilaahil xaqu lu dul laahu xaqu bi xaqu dafa am laahu bi nga xam ne mooy laahul xaqu bi laahu bi am na laahu kii may wax nag kenn rek ko xam mooy ilaahul xaqi waaw laahu xaqu bi rek moo xam waa ji de te bàyyi radiyallahu anhu woo xam neexut a xam dafa lab ci muhammadiya ak ahmadiya ba mu jéggi dayo tax dana wax ci ahmadiya sax yow mi amul tamis doo xàmmee sax ci muhammadiya la ne wala ahmadiya waaye nag su la waxee ne lam yadri xamut ko xayral xalqi gën ci mbindeef fi xalqihi ci bindam wal xulqi ak jukkoom siwa ilaahil xaqi lu dul laahu xaqu bi kon boo xamee xaqu rek xam ne am na laahu nga xam laahu bi nga xam ne moo laahul xaqu bi kon laahu boobu tamit dana am lu ko laahul kon bàyyi kan lay waxaat ci xasida bi siwa ilaahil xaqi min malakin ci malaka aw mursalin wala ab yonantu kenn xamu ko fa sha'nuhu mbiram moom sha'nun mbir la moo xam ne ajibun bu yéeme waa ji mbiram yéeme ne de wa ramzuhu junjum ramzul habib mooy junjug soppe bi waaw xam nga xalil am na waaye habib am na de waaye habib ak xalil buñ dajee habib mooy kilifay xalil waaye xalil mooy xamal nit ki kan mooy habib kon foo nga jaar ci xalil ndax nga xam habib boo jaaree ci xalil di nga xam habib boo xamee habib da nga xam ilaahu da nga xam xaqu lan mooy laahum bi waaye foo nga xam habib foo nga xam xalil muy escalier yi nga xam ne moo lay yóbbu ci habib
dem ci Habib nag ilaahul xaq boobu mu waxoon la boo demee ci Habib dina la xamal kan mooy xaqu ak kan mooy laahum bi soo xamee laahu bi rek xam xaqu ku la koy xamal mooy Habib nooy def ba xam ko mooy ci xalil ngay jaar moo tax si waa ilaahil xaqi fi ramzuhu junjum ramzul Habib bi mooy junjub soppe ba ramzul Habib nag junjub soppe bi lil Habib bi ci soppe bi loolu kéemtaan la alxabibu lil Habibi ramzul Habibi junjug Habib mooy soppe bi lil Habibi jëm ci Habib te mooy soppe bu mag bi kon ramzul Habib junjug soppe la lil Habib jëm ci soppe fil xurfi ci tëralin loolu na amee xëy na muskilin amul benn lënt lii rek mooy li am Baay Ñas mu ne yaa lal imaam al mu'tala yaa nag asul munaada la bu juboo ci loo xam ne nii dafa am xel bokkut bu jubee ci loo xam ne amul xel man de yéem naa imaam al mu'tala ku màgg kii ñu ne ko lu mu def mu ne xanaa mata waxtu woo xam ne ajaaba tontu na bi balaa ca balaa yow ma ëllëstu bi yàlla laajtee mboolem aarifuna yi ak lanbiyaaw yi ñëpp a wedam ñëpp a gëlëm waaye ki tontu mata ajaaba waxtu moom tontoy bi balaa bàyyi mu ne lawlaaw su taxtoon moom daama dana sax muskilan lënt muskilan jafe-jafe ñu ko muskila bi lu ko indi bàyyi mu ne su fekkutoon ne moom tontu na laaj ba nga xam ne rabbul izzati moo ko laajoon li xusmi ma ngir màggaay ak la nga xam ne yéen jël yi feeñ na ci ay tajiliyaat lawlal Habibu ay su taxutoon ak soppe bi al murtada ba de buñ gërëm konoon de maa nii la kenn du am maada yurtada lu ñu gërëm wa diinaam ji moom soppe bii lazi mooy diine yi nga xam ne irtada gërëm na ko ilaahu laahum bi fil azali ci azal waaw tëralin wii nga xam ne Habib bi indi na ko tëral ñu ko yoon wu baax wii yoon wu neex wii yoon wi jëm ci yàlla tëralin wii mu tegal ñu lii de mooy li nga xam ne irtada gërëm na tëralin wi ànd na ci ilaahu laahum bi fil azali ci azal laahu ba dañ ma waxoon la de moom xam ne mooy laahu xaq bi moom Habib bii lim indi tëral ko jox ñu ko wallahi laahu bi gërëm na ko ci azal moo tax mu ne lawlal Habibu su taxutoon na soppe bi al murtada ba de biñ gërëm konoon de maa nii la du am mukk maada yurtada lu ñu gërëm wa diinu doxalinam wi tëralinam wi diinaam ji lazi mooy bi nga xam ne irtada gërëm na ko ilaahu laahum bi fil azal ci azal ahlan bismillah dalalal jàmm ahlan bismillah dalalal jàmm bii ci yonent bi ishumila kerek bañ yégee ne yaayam ëmb na ko ci biiram alimatu saadiya nee na bi mu yégee ne ëmb na yonent bi yi lu koy xamal daal mooy ne gis na ne daal lay dal jigéen ñi dara dalu ko ci daal lu dul miir ak coono moo tax bàyyi di ndokkeel jamono bi nga xamee ne alimatu ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ahlan dalal bismillah wàccal ak jàmm bi ci weer wi is unzila bi nga xamee ne alimatu saadiya jur na yonent bi mu faqaman muy kilifa mu bajalan di kuñ ndëppal kuñ waajal kuñ màggal kuñ xotmaal kuñ rëyal xat faaxat tiim na moom kullu rusuli mboolem yónnanti yi mboolem ñuñ masa yónni kii moo leen tiim ahlan bismillah dalal ak jàmm bii ci yonent bi is ursila waxtu wañ ko yónne wa isara waxtu wañ ko rañaane wa nazala waxtu wam ñifsee jógee ca rañaan ba wa naa la am na ca rañaan gim rañaanoon zikran alquran munzalan ba de buñ ba mbëstan wàccee ko ci moom walay sa déet alquran bil mubaddili muy lu ñu wëcce alquran kenn du ko soppi kon yonent bi maa ngi rañaan maa ngi ndokkeel waxtu wi nga xamee ne jot na risaala bi wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi maa ngi koy ndokkeel foofu wa isra maa ngi koy ndokkeel it ba mu rañaanee subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa is nazala bi mu wàccee wa nazala tam wàcce de wa naa la am na ci rañaan mi zikran alquran munzalan ba de bu ñu wasal wa laysa bil mubaddali du luñ wëtte kenn du ko wëtte kenn du ko changé
moom alquranul karim dégg nga de bàyyi ndokkeel na ko bihi ci yonent bi is umila waxtu wañ ko ëmbeef ahlan ndokkeel na bihi ci yonent bi is untila bañ ko wàccee mu faqaman muy ku kilifa gu mag mu bajalan di kuñ màggal xat faaka tiim na kulla rasuli mboolem yonent yi ahlan kawteef bihi ci yonent bi is ursila bañ ko yónne sara bam rañaane wa nazala bam wàccee woon naa la am na ci rayaan gi zikran alquran munzalan muy lu ñu wàccee walaysa bil mubaddali te dekkul lu ñu soppi bàyyi mu ne ahlan bismillah dalal ak jàmm ahlaltuhu ahlan bii ci yonent bi xiina talaa waxtuwam jàngee sabal masaani juróom-ñaar yuñ ñaaral muy alquranul karim muy faatihatul kitaab muy sabal masaan waaw juróom-ñaari aaya la daanaka baat bu nekk rek ba amu na moromam moo tax alquran ne wala xad ataynaaka jox nañ la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabaan juróom-ñaar min al masaani wal quraanil azim ak alquran ju màgg ji de yooyu lañ la jox dégg ahlan bihi hina tala sabal masaani musjalan muy lu ñu ràbb te rafetal ko wa nuuruhu leer yonent bi te ësalan cosaanu na min majdihi tukkee ci te dange al mu ësali ba de buñ cosaanal yonentu daal lii nga gis ci moom daal du luñ tëb rek gis de lépp ma baax waxoon na fa ne xabada silku nisbatin nasabat xusunatal mustafa suduqul maqaali bàyyi mu ne ahlan bismillah dalal ak jàmm bi mihraabil wujudi ci mihraabil wujud bi bu doon jumaa ñu ne yonent bi mooy mihraab bi nga xam ne ilimaan jafe lay taxaw di baaxal julli yi ci nangoo ànd ak moom bu kabaree ba muy sëlmal ci ñi nga xam ne bañ nañoo ànd ak moom diggante kabar ak sëlmal di ko jiitu ci sujjóot wala rukoo ñëpp seen julli day yàqu waaye ñi nangoo tënk ko ci julleem gi bu kabaree ñu kabar ne allahu akbar topp ko lu mu def ñu def ko ba sëlmal wujud boobu wujud bi su fekkoon jumaa la mihraab mooy li koy dundal bàyyi yonentu mooy mihraab bi de ahlan dana ko wàccee bismillah dalal ak jàmm bi daakal wa duudu ci soppe boobu noonu ahlan bismillah dalal ak jàmm xaynu suudi yonentu mooy jëmmi suhuut wa nazilin mooy kiñ wàcc mooy ki wàcc mu nazalin ba de kuñ wàccee de xam nga fannaaw rek yéeg bañ a wàcc doxut waaye yonentu dafa am fannaa bu set wecc am baqaa bu set wecc moo tax bàyyi mu ne yonentu mooy aynu shuhud mooy dem ne ba nga xam ne janoon ak dëgg jëmm ja lëntatu ko lëndamatut ci moom leer na naññ ci moom ahlan bihi ci yonentu bi min faadilin ci ki gën mu faddalin ka de kuñ gënal yonentu mooy ki gën waaye yàllaa ko def muy ki gën muy faadil mooy mu faddal wa waasilin ahlan bihi wa waasilin aji egg ji yonentu moom rekk egg waaye mu wasalin mooy ki ñu yeggal de wa kaamilin yonentu mooy kaamil moo mat daray manki newut ci jëmmam daray tuuti newut ci jëmmam daray réer nekku ci jëmmam daray rëy nekku ci jëmmam daray tayal nekku ci jëmmam daray mbóosóor nekku ci jëmmam mooy jëmmi tabe mooy jëmmi lewet mooy jëmmi mbaax mooy jëmmi teranga mooy jëmmi njub mooy jëmmi yërmande yàlla de wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina moo tax bàyyi mu ne wa kaamilin fi naasi si nit ñi xayri mukammalin moo gën ci ñi mat ñëpp moo leen gën ndax ñi ci mat ñi ci gën mooy mursaluuna yi teg lanbiyaa yi ak mursalina yi te yonentu mooy sayyidul mursalina wa xaatimul anbiyaa yi kon mooy seen ilimaan ahlan bismillah dalal ak jàmm bihi ci yonentu bi min maajidin tukkee ci ku tedd ki yonentu mooy ku tedd mu majjadin mooy kuñ teddal wa xaamidin yonentu mooy ki sant muhammadin mooy kuñ sant ki yonentu bi wa waaxidin mooy aji wéet wa muwaxidin mooy kuñ wéetal dégg nga wala wa waajidin mooy aji xam gi wa muwjadin mooy kuñ amal de mu xawalin mooy kuñ may yonentu sallallahu alayhi wa sallam maajid la ku tedd la mu majjad la kuñ teddal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa xaamid la ku sant la muhammadun kuñ sant la yonent bi waajidun aji xam la mujadun kuñ amal la waaye nag mu xawalun kuñ may la de yàlla may na ko ba may ko amadahu llahu bi wus'i rububiyyatihi may na ko ba nga xam ne nee na ko bul wax mukk ne maa yàlla
waaye lépp loo xam ne péeb yàlla bi xelloo na ko rek yonentu am na loolu sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom jaam la yàlla mooy borom bi subhanahu wa taala ñoom ñaar duñ leen jaawale duñ leen jaxase de ahlan bi ahlan min xaabidin ci jaam bi maa ngi ndokkeel jaam bi de yonentu rek ay jaam ca pay ba mooy jëmmi jaam ca pay ba yonentu xenda xadara bu demee ca pay ba jaam la bu jógee génnee pay bi nag ñëw ci ñun sang la moo sayid la moo tax moom rek ay jaam lil xaqi ñeel xaqu bi de xaqu bii benn jaam la am mooy yonentu bi maamaa yéen jëli waxtu woo xamee ne feeñ ahlan ahlan dégg nga mujahidin mooy aji jihaad mu jihaad ci bakkanam ba nga xam ne baaxal mu ne ahlan bihi min abidin ci jaam bi mujahidin kay aji sax ci jihaad ngir yóbbu nit ñi ci yàlla wa shahidin kay aji janoo xaatili kulli aanidin ki nga xam ne moo rey képp ku féttarlu waaye nag bi mu lay rey lil xaq ci dëgg moo rey bakkan moo rey lépp loo xam ne nii rek dana taxaw pour gàllankoor jaam bi mu dem ci yàlla ahlan ahlan bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam is jaana ba mu ñu indilee man nan xewal yonent mu ñu indil xewal bi dafi ba mu jëñee maalanaa la nga xam nekkal na min mu'dalin ci ay gàllankoor liñ nekkoon ci ay jafe-jafe yëpp xat sa ana yoo xam ne tiitaloon nañu yoo xam ne soppi woon na suñ dund ci ñaaw bal kulli shay'in lépp sax mushkilin bi aji lënt yonent sallallahu alayhi wa sallam moo soppi suñ lépp moo defar suñ lépp moo baaxal suñ lépp waaw kon ahlan bihi is jaana man nan bi dafi mu jëñal ñu maalana min mu'dalin ci gàllankoor yi yaa rabbana e yow suñu borom bi salli jullin ala nuuril ilaahi ci la rek laahu gi de almujtali ga aji feeñ jolli ba ñëpp seen ko leeram googu julli ci ñu ne ko kan la mu ne xanaa mooy ki nga xam ne man ki nga xam ne xasahu jagle na ko xaqu ala bu kawe bi bil muhkami ci téere bi al munazali ba de buñ wàccee salli julli yow yonentu salli julli ala man ci ki nga xam ne umar lam yadri xamu ko kan nga bëgg a wax mu ne ki may wax wa sooru notaal yi jëmm yëpp min nuur yi ci leeram bi lañ jógee ko wa sooru alquran lépp saar yi mataxun tagg la loo ñeel ko min ali jógee ci yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe wax rafet na lool ci arab waaye wax bu rafetee ni wax ji masuma koo gis salli jullil ala man umaru ci ki nga xam ne umar lam yadri xamu ko wa suwaru jëmm yi min nuur yi ci leeram lañ jógee mu waxaat ne wa suwaru saari alquran yi mataxun tagg la ñoo loo ñeel ko min ali jógee ko ci yàlla kon ndeke jàng alquran baqara ba naas rek mooy gàmmu moo tax ñi taxaw naan gàmmu bidaa la man dama xamul lu leen dal am na ci réew mi ñoo xam ne ak ci xeeti julli yi ñoo xam ne bu gàmmu teroo rek dafay mel ni dañoo soj dafay mel ni àndatuñoo seen sago foo leen fekk ñu ngi coow bidaa gàmmu bidaa man xamam gàmmu dooy bidaa lan mooy dut bidaa la xamut gàmmu mooy lan Baay Ñas laa yoon na ko doomam ji Alaaji Abdoulaye fa man mawlidu yaa walati ne ko gàmmu mooy lan yow suma doom ilaa hadisun fi diini wa tataqalla biha al amdaax gàmmu dara lu du waxtaanee diina léegoo-léeg nga doggante ko ci diggante bi ay wëy di tagg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fàttali nit ñi valeur yi nekkoon ci moom di fàttali nit ñi risaala bi nga xam ne moom la ko yàlla joxoon di fàttali nit ñi jukko yi newoon ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne yonentu bañ na tooñ nga xam ne tey tooñ kese buñ ko génne woon ci réew mi ak tuuma rek Sénégal dem ci kanam dem goo xam ne da benn jafe-jafe dootu am moo tax salli julli ala man ka nga xam ne umar lam yadrihi xamut ko de wa suwaru jëmm yi min nuuri ci leeram lañ jógee de wa suwaru saari alquran yi yëpp matoon tagg la loo ñeel ko minal ali jógee ko ci yàlla de mu ngi noonu waa ji nga xam ne Omar ibnu Xataab mooy amirul muminina mooy saani xulafaa rashidina dégg nga mooy siraaju ahlil jannati Omar ibnu Xataab mi nga xam ne moom la yonentu waxoon ne ma salaka Omar fajjan illa wa salaka shaytaana fajjan xayra fajjihi Omar moomu Baay Ñas mu ne xamul yonentu bi de lam yadri xamut ko Omaru salli julli ala man ki nga xam ne lam yadri xamut ko Omar de wa suwaru jëmm yi yëpp min nuur yi ci leeram lañ jógee wa suwaru saari alquran yi yëpp ma doon tagg la ñeel ko min ali
ku gis wax ju rafetee nii rek nga ma ko wax de wax ji jekk na rafet na de salli julli ala man ci ki nga xam ne sajada d'accord na li nuuri ci leeram de dégg nga am laa ko rabbin malaayka ya nangu nañ su joot nañ de is ab salaat bañ gisee yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak may yi ko yàlla may ñoom ñëpp d'accord nañ koy mu nga xam koy mooy ki nga xam ne ukkimat xëyñeef na ayaatu ayam ya fil azali ci azal de alquran ji mu indi wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu alquran ji mu indi dégg nga alquran la ju yàlla gërëm xëyñee ko ci azali azal de salli julli alal isnayni ci waa ji nga xam ne mooy ñaar de un am na muy benn deux am na muy ñaar kon tëjaliyaatu ba njëkk ba mooy fa ahbabtu an uxraf tëjaliwaatu ñaareel mooy fa xalaqtu xalqan de moo tax mu ne salli julli alal isnayni ci ñaar wa ramzatil kulli isnayni mi nga xam ne ñaar yi nga xam ne ñooy junj fo romb ñaar rek wa siri te waa ji mbootam mi fi isnayni mi ngi ci ñaar de wa zaaka kooku sirul azali mooy siru ci azal de siru ba nga xam ne ca azal la moom de bam te feeñee mooy nekk ñaareel ba di azalul azal siru bi nga xam ne ci abad la bam te feeñee mooy ñaar bi mooy abadul abad demit dégg nga moo tax moom siru la ci azal siru la ci abad moo tax wa zaaka siruhu fil azal salli julil ala isnayni ci ñaar ramza ci kulli isnayni mais junj ñaar ñoo mas a gis siru mbootam fi isnayni mu ngi ci ñaar ñi wa zaaka loolu sirul azali de mboot mee ca kawam dégg nga moo tëjali wàcc ci kawam mboot mi tamit moom ci boppam moo tëjali wàcc ci mboot mi de salli jullil alal bashiri ci aji bégle ji xiina ata bam dikkee nazil di aji xuppe de yonentu mooy daa'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan muniran de mooy nazir mooy nga mubashiran wa naziran mooy mubashiran kuy bégle ki wa naziran mooy kiy xuppe daa'iyan mooy oote ilallahi jëm ci laahu dégg nga kan mooy oote jëm ci laahu de ban yonentu moo oote jaam yóbbu leen ci laahu dégg nga moo tax salli julli alal bashiri ci nga xam ne mooy bashir salli julli alal bashiri ci aji bégle ji ina ata kerabam dikkee nazil di aji xuppe bi qadri yi ci kemam ba dégg nga bi qadri yi ca kemam ga alkabiri ga aji mag de ak qadrihi gi salaatul fatihi wax mooy kemam gu mag de bi qadrihi alkabiri wal tuxti yal na joxe na ma wal tuxti yal na jox lii ñeel ma mu amali samay mébét maa ngi ñaan yàlla ci daraja yonent bi yàlla jox ñu suñu mébét de salli jullil alal mahmudi ci mahmud kuñ sant ki muhammadun muhammad zil juudi mooy borom may mooy borom tabe wa man bahil wujudi mooy balluwaaye am gi de waaye ñu sëriñ mooy jëmmi mbóot mi yéen jëli bi aji feeñ de mbóot mi ci boppam waaw jëmm ji ko feeñal mooy ki may wax ni de salli julli alal mahmudin ci mahmud muhammadin muhammad zil juudi mooy borom may wa man bahil wujudi mooy balluwaaye am gi waaye ñu sëriñ mooy jëmmi mbóot mi yéen jëli bi aji feeñ de salli jullil ala man ci ki nga xam ne man dégg nga xazim képp koo xam ne màggal na mawlidu juddam nga xaqan ci dëgg xorim xaraam na masu jahi min ëllëg laal safara mu taram bi aji tàkk de bi fadli rabbi ci mbaax ak yàlla mujzili ba aji may bëril mayam de yàlla mi nga xam ne mooy maye yàlla moomu def na waa ji képp koo xam ne nii xazim màggal nga bésa juddoom bi jot na wala weeru juddu wi jot nga bëgg dépenser sa xaalis teral gan yi jàngale ku def loolu xorim xaraam na masu jahim ba ëllëgee doo dugg jahannama de képp kuy dugg safara ëllëg doo ci bokk de képp kuy màggal yonent bi di ko tàntal di dépenser alalam di dépenser ñaqam di dépenser xelam di dépenser dooleem ci bési yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ñes mu ne jëmm jooju yaramam xaraam na safara de salli jullil ala man ci képp koo xam ne man arara ku teew mawlidu juddam ba ina zukir bañ nekkee di waxtaan ñuy waxtaanee mbaaxam di waxtaanee jukkoom di waxtaanee risalatoom di waxtaanee nubuwatoom di waxtaanee fitratoom di waxtaanee millatam di waxtaanee diinam di waxtaanee alquran nga toog bàyyi ñees mu ne ku fekkee loolu yakunu na nekk misla man sabar comme koo xam ne muñ na
bi yawmin badarin ci bésab badar al mursali kade ku ñu yónni de yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nii moom la yàlla yónni te mu xeex badar ànd ak saxaaba yi ñu ñetti téeméer fukk ak ñett képp koo xam ne fekkee nga ñuy gàmm nga toog di déglu ñuy waxtaan ci yonent bi yàkkamti woo baxoo ko fa dem waxtaan ba pare yaa ngi mel ni ku fekkee badar te muñoon de yàlla jéggal la say bakkaar de bàyyi mu ne wa kullu man képp koo xam ne jaada dépensé na bi shay'in ci dara li mawlidil muxtaar ngir juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jël loxoom dugal ko ci poosam génnee xaalis ne xaalis bii maa ko dépensé ci bésu gàmmu gi bàyyi mu ne kooku ay yëkka raamatin nag xaalis ba nu mën a toll moo xam gàtt la moo xam yére la moo xam alalu keye la moo xam xaalis bii la moo xam ndawal la moo xam ndugg la moo xam ndox la yow yaa ko jël rek def ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne li xayre fa innahu naka waa jooj quand même wali mu ngi mel ni ku dund ak yonent bi gëm yonent bi ànd ak moom ci xare yi dee ci lislaam dara teewul laa dem aljana lu dee rek insha Allah boole wa kullu man jaada képp ku dépensé joxe bi shay'in ci dara li mawlidil muxtaari ngir gàmm ngir juddu yonent bi ay karaamatin gum ci karaama loo mën a joxe rek baax na fa innahu li xayri xay ñeel yonent bi nga xam ne moo gën ci ñuy dund yaa rabbana ay yow suñu borom faxfir lanaa yal na nga ñu jéggal wal taafu annaa yal na nga ñu baal wakfinaa yal na nga ñu fegal mboolem xay ak borom xay de xay yi ci kaw di wàccee na nga ñu ci musal xay yi suuf di génnee na nga ñu ci musal xay yi ci kaw jaww ji na nga ñu ci musal xayu buur bu bon na nga ñu ci musal xayu xàndandoor bu bon na nga ñu ci musal wakfinaa yal na nga ñu fegal mboolem xeeti xay loolu la Baay wax de wa tataqabbal yal na nga nangu saayana suñ liggéey bi fii mii ñu toog di fii yal na nga ko nangu jàpp ne jaamu la dañ ko def rek ngir yàlla ngir ñi xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi mi ko taalif yal na nga ko nangul daf ko def rek ngir ñi xam yonent bi jaayi haadal akmali ci barke ki nga xam ne nii moo gën a mat ci ku mat de wala bu taxawee sax mat amatul ndax mooy jëmmi mat wal tëx dinaa yal na nga ñu jubal wax di yal na nga jubal binaa ci ñun de yal na nga ñu jubal kocc soo ñu jubalee nag képp ku bëggatee jub yal na nga ko indi ba ci ñun mu jubee ci ñun de yow jubal ñu te nga may ñu ndigal boole ñoo sa jaam yi jubal leen de te jubal leen ci yoonu siraatal mustaqim moo tax mu ne wal tëx dinaa yal na nga ñu jubal wax di yal na nga jubal binaa ci ñun de wana dinaa yal na nga ñu musal ci mboolem xeeti fitna yi fitnatu masihu dajaal musal ñu ci fitnay tali bi musal ñu ci fitnay oto yi dégg nga fitnay àdduna fitnay xiif te doo am loo lekk musal ñu ci fitnay ñàkk yal na nga ñu ci musal fitnay rafle yal na nga ñu ci musal fitnay gàtt fan yal na nga ñu ci musal yal na nga ñu musal ci fitnay wéradi yal na nga ñu may jàmm yal na nga may ñu jàmm ju ñu xam ne jàmm la de moo tax wana jinaa yal na nga ñu musal soo paree yow yàlla waraqinaa yal na nga yéegal ñu ci maqaama yaa martaba ya boo ko defee wa naslanaa ak suñuy doom yi bu leen fàtte wa ahlanaa ak suñuy taali suñuy famille suñuy mbokk suñuy jiit suñuy gaño wa saxbanaa ak samay taalibe yi woon wala ak képp ku ma gëm yal nañ ko musal yal nañ ko jubal yal nañ ko yëkkati yal nañ ko baaxal de wal tëkk fi yal na nga fekk an naa ñun ko dafa coono ñu lay ñaan nga musal ñu ci coonoy àdduna bi ci gën a métti nag mooy wéradi ak ñàkk yal na nga ñu musal ci wéradi mboolem xeetu wéradi yi nga xam ne mu ngi dox ci barkeeb guddik altine gii ci barkeeb altine bii xam ne mooy ñetteeli fan ci weeru gàmm ci atam 2023 de ci waxtu wii ñu toog daanaka une heure jot na daanaka mooy 4 yal na nga ñu musal ci mboolem fitna yi yëpp wal tak fi yal na nga fekk anaa ci ñu ko la fa coono baaxut ñu ngi lay ñaan coono yi bàyyi yow yàlla ci barkeeb bàyyi ak yonent bi muy wax ak tatawraat yi muy xuus nii yal na nga ñu musal ci ñaari coono ak coono wéradi ak coono ñàkk yal na nga ñu ci musal suñu soppe suñu doom suñu taalibe ba képp ku ñu yaakaar musal ko ci de awli yal na nga indil ñu xinaa koom yal na nga ñu may wërsëg wu yaatu wërsëg woo xam ne dañu am fu ñu dëkk dañuy am lu ñuy lekk dañu am lu ñuy naan dañu am fu ñuy tëdd dañu am lu ñuy sol dañu am kattan ak wér ak xel mu dal moo xam ne dañ ko mën a jaamoo yàlla wërsëg woo xam ne lu ñaan yàlla mu nangu wërsëg woo xam ne njub daf ñuy yomb mbaax daf ñuy yomb waaye dëng daf ñuy jafe de yal na ñu may loolu de wal tuafa yal na nga may ñu lépp loo xam ne mas nga ko may ab yonantu ci xiw lépp loo xam ne mas nga ko may ab waliyu ci xiw mas nga ko may ab xutbu zaman ci xiw mas nga ko may ci mbindeef yi sa mbindeef yi ci xiw
yal na nga ñu may loolu su ëllëgee war na yiran na yal na nga leeral suxufaa suñ téere ya bés pencee ba ku nekk ñu jox la sa téere yal na nga leeral suñ téere ba yow ma sidaadi bés ba nga xamee ne tat na al wajal jàqare ba bés bi nga xamee ñëpp jàq nañ ba kenn an tàggu ñëpp tàgg nañu seen sago yal na nga weexal suñu téere ba waay leeral ko warzuq yal na nga wërsëgal lanaa ñeel al uluma xeeti xam-xam yi yëpp nag xam-xam yi maarifatu xam-xam yi adduna xam-xam yi lislaam xam-xam yëpp yal nañ ko xam de wakshif yal na nga huññi lanaa ñeel ñu al quyuma xijaab yi yal na nga ñu dindil xijaab yi kiiraay yëpp yal nañ ko dindi tuftinaa yal na nga may ñu al fahuma dégg yàlla yal nañ ko dégg alquran dégg xam-xam yal na nga ñu ko may bi jaahi xayri mursalin ci gën ci barke bi yonent Yàlla Muhammad wasalli yan julli yaa rabbana yow suñu borom ala rasuli ci yonent bi xibbinaa ki nga xam ne mooy suñ soppe bi wa sahbi ak sahabaam ya wa man danaa ak ñi ko jege ci mbokk wa kulla xafwin ak képp ku koy roy am salin ñu baax wak chifel na nga huññili barham ñeel barhama mi yal na nga ko dindil xijaab wa najji yal na nga ko musal minal iqaabi ci mbugal wa ma lahu ak lépp loo xam ne am na ko mina sahaabi ci ay taalibe yal na nga dindi xijaab ci barham yal na nga ko musal ëllëg ci xeeti mbugal yi yëpp te nga musalaale ay taalibeem yëpp bil kaamil yi ci barkeeb ki mat ki al mukammali ki nga xam dañ ko matal te ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla def si ñun dégg ak topp mais ñu barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu fi bàyyi damaan rek yal ñu ko yàlla may yàlla musal ñu si noonu ak seeni pexe ñu ngi ñaanal xalifa bi ñaanal doomi Cheikh Ibrahim yëpp di ñaanal mawlana Cheikh ibn al Khayri yadahu llah wa nasara allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim